xel ñaari xale yi koy bëre ba xam pare nga pour may leen sens wala ba xam ndax bëgg nga bëre ak ñoom mu doon diggante Diop 2 ak Liss Ndiago. waaw mooy li ñuy wax rek di leen ñaanal jàmm seen combat muy ñaari xale yoo xam ne làmb da leen yaakaar comprendre nga parce que nit bu nee si contrat doo fi nekk di ko tëkk wala di ko far comprendre nga Liss suñu lépp la parce que bu dul dara ñoo bokk jàmm gën lamsaar ñuy jàppalante entraînement mu doon suñu booy doon suñu xarit comprendre nga Diop 2 tamit même chose suñu nit la parce que bàcce ma sàmb moo tax te ñun li ñuy wax rek mënuñu daw làqu fenn mënuñu daw làqu si kenn mooy tey ku ne xam ne bu dee far ñun Liss Ndiago la ñuy faral mais Diop 2 dafa am lu ñu boole comprendre nga muy bàcce ma sàmb mais taxuñu ñu duñ bëree moom déedéet taxuñu duñ bëree moom de suñu adversaire la mais dama ne daa am lu ñu boole comprendre nga ba pare bokkaat kër yaa may dégg kon bu ñu doon bëre tey bu ajuma jotee bu ñu demee Tivaouane ñoo fay daje max moom comprendre nga mais loolu yëpp yàqul dara si suñu relation ak ñoom bëre yàqu ko waaw noonu la demee. ba tey ñaari xale yooyu noonu loo gis si ñoom seen code de popularité seen combat. waaw xam nga tey ñooy coowal làmb moo leen topp coowal làmb moom ku mu topp a seen mbooloo noonu rek la mën a demee mooy li ñuy wax rek nañ ko bëre si fulla fayda ak jom te am nañ yaakaar ne combat bu neex lay doon. parce que ñaari xale yëpp kenn ku si nekk lii sa morom man xooloo ko te loolu mooy neexal làmb kenn ku si nekk tamit am na foor bu nekk sa biir mais tey faayu mbër mi tey boo ko waxee rek meneen mbër mi mën na si sukkandiku Liss chaque jour nit ñi dañ na buy xee day xool chaque jour boo koy dax xam nga yu bëri yoo xam ne da nga koy suuraale suuf moom day bëri si kaw di bëri suuf Diop 2 tamit moom maanaam renonce am daf ko may lu bëri mën na dóor rek song la si biir songam lu nekk nga fa zongalee nga fa plaqué nga fa pakité nga fa lépp nga fa mais Liss tamit boo koy song boo deful attention mën nga si am lu la bett waaw dóor mu daanoo ngi fa cabaxale ngi fa lépp ngi fa yooyu yëpp dafa ne si biir làmb yi moo tax ñaar ñëpp am avantage si combat bi ku ne nag kii moo man si far rek nga ko teg waaw. kon combat bi naka nga gis ne moom la Liss bu nee man déggoo li ma la dama gis combat Pokola Liss Ndiago si combat bi. ah bon waaw. état de forme bee ko waral wala préparation. sans état de forme bi dama gis Pokola Liss. ba woon bu yàgg ba xam ne dañuy dóorante bay génn saako yi. ñii kii di daanu fii kii di daanu fii ñu joxe li ñu am yëpp. koroog bu ma nekkoon CNG dama leen di jël li ñu leen daggee ma may leen ko waaw parce que li ñu joxe koroog dafa am combat yoo xam ne déggoo li ma la même bu ñu defee erreur sax dañ leen war a baal parce que amateurs yëpp kontaan nañ joxe nañ li ñu am yëpp. ok kon su ma la déggee maanaam Liss Ndiago li mu indi woon contre moom ak Pokola ci xeex bi ci bëre bi jom bi fula bi loolu la war a indil ki nga xamante ne moo di Diop 2. waaw mooy li ñuy wax gis nga bu dee danger Lac Rose ku ko gën a danger si làmb ji amul Liss nu mu ko dee da nga dóor mu daanu man yaakaaroon naa ne Lac Rose day lekk Liss déggoo li ma la parce que Lac Rose dañoo bëre ma xam ko bu baax ma xam ne kii dafa soxor yaa may dégg mais soxoram gëm si làmb la yem tamit muy nit ku baax ma koy nuyu sëñ Fallou maa ngay siyaar bu baax muy nit ku baax parce que moom suma idole la bëre nañu daan naa ko mais xam naa ne man bu ma mënee jël sama première nag si làmb tuddee ko am na cafeel bu dox suñu diggante tam moom mosu ko xam bi ñuy bëre sax la koy soor xam kon que tey bëre nañu yàlla may na ma ndam si kawam mais teewul cafeel boobu newoon sama diggante moom ba tey moo continué waaw. soxoraayam boobu moo taxoon nga foog ne day lekk. déggoo li ma la Lac Rose bi ñuy signature nii bu ma ko xoolee nii lu ma wax mu ne ma yow bàyyil ba jour si ma ne ko Lac Rose yow loo man def ga parce que man looloo ma si doon ne parce que Lac Rose mënul woon bëre man ak xel mu dal déedéet foog mu mer ma mën a bëre moom. noonu laa doon këlkin si moom di naxante moom pour mu gën a mer pour sama làmb gën a yomb si moom mais ala mbër kaamin la jafe-jafe ñëw mais ndaanaan la de. mais Liss da koo dóor mu daanu. waaw mooy li ma wax rek moo tax ma ne accident làmb gis nga dóor mu daanu à la point bu ñu lay dóor rek nga daanu ku mu ne mën na la dal man yaakaaroon naa ne dinaa bëri ba bàyyi bëri kenn du ma dóor ma daanu parce que maa ngi xool maa ngi liir mais teewul. fi ñu lay yéegee di la yow doo ko foog sax yow day mel ni da ngay dox ba si mu yàgg rek pakasalu waaw dóor mu daanu lëttëri la si làmba lëttëri la si làmba dégguloo li ma la xanaa sa adversaire da nga koy nax mu lay nax di la nax ba mu dugal la si piège am waaw noonu la demee borom kóoru Baye Fall borom loxo yi déggoo li ma la du si dara man nga yor loxo yi 10 te doo dóor kenn Gris Bordeaux ku ko daaxee amul benn yoon laa mos a gis mu dóor mbër mu daanu
muy Baye Mandione. waaw te dóor mu daanu bi sax déggoo li ma la njoon yàkkamtee tax mu daanu. ñu dóor la nga bëgg a fayu. moo waral loolu. waaw. ok kon Diop de naka la war a mën a aborder combat am contre moom ak Liss. ah combat bu neex la de en tout cas sëñ Fallou. boo bëggee doo dugg ci abordation Diop. non du ma dugg si ñoom ñaar ñëpp bàyyi rek ma toog seetaan suivre combat bu neex la wax fa dëgg yàlla. ok combat bu neex la loolu le 26 la incha allah waaye tamit li ma ko waxee samay biir wax rek beneen combat royal bu bees lañ am. te xam ngeen ni combat royal yéen ñëpp bëgg ngeen koo bëri combat royal nag mooy lépp Albourakh moo ko woote waat diggante Sa Thiès ak Ada Fass foofu tamit loo ciy waxaat. waaw wee di ñaan yàlla defal leen jàmm rek surtout Sa Thiès maa ngay félicité bu baax muy suma xarit du suma lépp muy nit ku baax tamit di déplacé wu jógee Géejawaay ñëw ba fii seet si suma yaay. waaw moom seul si mbër. ah Sita moom Sita moom dañuy ñëw ba suñu kër di seet sama yaay. kon da ngaa may relation ak Sa Thiès ak Sita. yàgg na Sita sax du question de relation Sita loolu mbokk la. Sita sax waxuñu ko mais ça. mooy li ma la Sa Thiès day déplacé wu ñëw ba suñu kër di seet sama yaay. def na ko benn yoon defatiwaat ka tëgg naa fi làmb ñaari yoon mu déplacé wu ñëw fi kon kooku tey te pourtant man benn yoon laa ko ma si seeti man benn yoon mais moom ñëw na fi lu mat 6 fois wala 5 fois sama yaakaar waaw kon kooku tey te bu paree ëpp ma tur ëpp ma kese wëlbatiku di ñëw ba fii xam ne sama yaay dafa am cofeel ci moom muy ñëw ba fii di ko seet te man benn yoon laa ko ma si seet kon que tey bu ñuy wax relation dama naan sax moom moo gën a porter relation bi ñu dénk ko micro mu ne bu Balla Gaye doonee roi des arènes dina bëree moom jël ko mais bu ko koyoon si doonee moom mel ni na moo ko doon kon kooku yéeneen bu rafet boo la ko yàlla fay tey jii. dëgg la waaw. waaye nag jël na xale bu bëri coow jël na xale boo xamante ne ay songam gaaw na ay jëlu jinne la yor l'enfant terrible de Ndakaaru. waaw mooy li ñuy wax rek déggoo li ma la waa làmb am nañu diggante Sa Thiès ak kii déggoo li ma la mënaguñu si wax xam nga lu tax jégeegul kon que 2027 la. dañ toog di xaar rek. waaw mais d'après seen dernier combat li Sa Thiès woone digganteem ak Modou Xarañ Lo li Ada Fass woone digganteem ak Eumeu Sène. waaw mooy li ñuy wax xam nga Sa Thiès moom neexul nata Sa Thiès moom da nga koy xool ci bëre mu indi la xee nga xool ko si xee mu indi la bëre neexul nata mais Ada Fass moom loo koy xool si bëre nga koy xool waaw. kon bëre rek la am ci combat la mu am si combat lu dul bëre te Sa Thiès moom xam naa bëre moom yàlla dimbali na ko si quoi. mais Ada Fass mënul yokk volume moom dem jàngi xeex ñëw. ah am na poids yoo xam ne tamit boo ko jëlee boo ñëwee doo dox. waaw loolu moo gën a bon ci mbër. jël poids boo xam ne sa yaram xamu ko. moo gën a bon ci mbër. ok Ada Fass di xale ndax mun naa jël poids bu ko sonal. waaw mooy li ma la déggoo li ma la ñun ay xale lañu loolu daloon nañu contre Diène Kairé contre Double Moto. jël poids boo xam ne waxuma la dox de déplacé wu sax doo ko mën. waaw moo tax dañuy profité teel a liggéey nii moom daal na teel a liggéey. waaw looloo si am solo. kon ku combat am taxaw na dem teel a liggéey. Sa Thiès moom du mbër yi de. ñàkkul dara boog si làmb. moom sax waaw ñàkkul dara si làmb. ok mais di bëri ku mel ni Ada Fass sob gi mu sob ak yow ngay tàmm di bëree ay erreur. waaw mooy li ñuy wax moo tax ma ne la waa làmb xam nañ ne boobu combat waa làmb analyser nañ ko bu yàgg. kon da ngaa bëgg a wax ni avance bi dugg na ci ñaari camp yi buy yàgg. waaw yàgg na parce que déggoo li ñu wax ñu ne avant ñaari mbëri di bëri kenn ku si ne jëloon na avance gars yi nga koy xumumee de mais man loolu wóoruma xam nga nit moom booy wax da ngay wax lu la wóor wax sa diggante yàlla man loolu wóoruma mais dégg naa que si ay sorties ñu naan Ada Fass jëloon na ko avance deuxième avance avant muy bëre Sa Thiès amoon na avance yooyu mais man loolu laa ci dégg. te làmb moom li ñuy wax la rek ala bàmmeel boo xam ne tey nit ki fii dañ koy suulee mu fële jee fële. waaw noonu la demee. làmb moom noonu la demee. dëgg la mais est-ce que mës ngaa toog ba xalaat combat bu mel noonu est-ce que mës ngaa toog bay bàyyi xel ne sax Ada Fass un jour viendra dina bëree ku ci mel ni Sa Thiès combat royal. man ne ba daanee Eumeu Sène mën naa bëree Sa Thiès xam nga lu tax avant muy am Eumeu Sène. non gëmuma ko woon waaw mais bi mu bëree Eumeu Sène xam naa ne bu ko daanee làmb mën na leen boole parce que xam nga lu tax Eumeu Sène moo daan Sa Thiès. waaw moom mu ñëw daan Eumeu Sène kon làmb Sa Thiès mënu ko bañ foofu si côté boobu laa ko teg. waaw tegaatuma ko feneen. teguma ko si yoon teguma ko si ay victoire teguma ko foofu. te làmb léegi mooy li ñuy wax làmb léegi coolo palmarès booleetul ay nit. waaw roi des arènes léegi nii. foofu dama koy ñëw lamb coow la palmarès booleetul ay nit waaye si Ada Fass da nga ne bu daanee Eumeu Sène war a mën a bëre ak Sa Thiès mais bul fàtte ni Franc dafa daan Eumeu Sène pourquoi pas war na mën a bëre ak Sa Thiès. déggoo mooy li may wax rek déggoo li ma wax de mooy li ñuy wax rek Sa Thiès ab promoteur ga téye amax moom kóllëre Franc ab promoteur ga téye amax moom kóllëre Franc li nga Mansour Ba defal si làmb
loolu mënu kaa fàtte kaay nga bëre Quench ñu ne ko bul jël Quench demal jëli Bombardier mu bàyyi fa Quench dem jëli Bombardier am si ndam am Ama Baldé daan ka am Eumeu Sène daan ka am Tapha Tine daan ka. yow kon Franc da la fee teggi. Franc suñu combat taxawoon na. yow borom ligne droite bi da la fee teggi. barke alxuraan moom xam na ka waa làmb ñëpp xam nañ loolu de suñu combat taxawoon na Gaston tëggoon na ko. tey Gaston mënul nekk si dëgg ñun ñu koy fenal ay doomam a ngi fi ñu ngi dund ménagère yaa ngi fi ñu ngi dund kenn père Gaston kese daal laa yëg ne moo si gaañu mais ñeneen ñi ko seq ñëpp ñu ngi dund comprendre. kon njaago or bi am na fu muy moytu. mooy li may wax rek ama bu dul dara Franc bëri nañu mbapat ma daan ko mais déggoo li ma la instant yi làmb arène lim ma si rawee déggoo li ma la fii wax ñaari combat dabu ma dëgg rek la yàlla bëgg mais dama ne la liñ ko defal noonu bu doon man sax noonu laay def man bu ñu demoon Franc ngi Bombardier ngi ma bàyyi Franc dem jëli Bombardier xam naa ne sax bu ma Bombardier daane dinaa amaat Franc tey ba ko Bombardier daanoon dañuy bëri mais bu daanee Bombardier dama fii bàyyi te loolu chance boobu la am exploité que yéeg si kaw tey kenn mënatu ko bañ bu pare tegle série de victoire 16 combats 16 victoire mbër mosu ko def si lambi Sénégal fii bu dul Yékini waaw donte moom nag combat royal rawagum na ko pour l'instant kan mooy adversaire am nga gis. mooy li ñuy wax rek tey Franc même déggoo lii ma laa bu yàlla defoon Ada Fass daanoon kii sax ñu ne ko Franc yi du bëree moom fa lay bëree moom mooy li ñuy wax làmba ji déggoo li ma laa du promoteur mooy tëgg làmb léegi est-ce que dégg nañu ni ma du promoteur mooy tëgg làmb yow Diop Liss Ndiago mi seentu leen combat royal lu leer laa la wax lu leer laa la wax nii parce que léegi làmb coow moo koy def booy li ñuy mobiliser mbëri yenn yi mun ñu ko mobiliser est-ce que comprendre nga li ma la loolu moo tax waaw dëgg la fi mu toll nii nag temps bi xooj nañu waxtaan bi tamit neex na waaye xam naa mu ko continuer rek dinañ gën a sori naa la bàyyi rek nga tàggoog gaay woowaat waa Bargny. waaw mooy li ñuy wax rek di woowaat sumay mbokk yëpp rawatina waa Bargny comprendre nga di leen waxaat Quench mu ngi si entraînement yi mu ngi si nekk di nuyu suma papa suma xarit suma lépp El Hadj Moussa Gueye di nuyu suma papa suma xarit Tamsir Meng di nuyu ñi may jàppale yëpp ku si mel ni Seydi Diamine ku si mel ni Khalifa Ababacar Fall ku si mel ni Père Kabir Ndoye comprendre nga ñi may jàppale ñëpp Mara Gueye Mamori Ibrahima Aïssa maa ngi leen di siyaar ba Baye Khalifa tonton Cheikh Gueye ñi may jàppale ñëpp ba si monsieur le maire Djibril Faye waa Bargny ñëpp daal maa ngi leen di siyaar bu baax di nuyu guddi Bargny yëpp di nuyu waa Espagne bu baax a baax di leen ñaanal yàlla yombal seen kayit ñuy dem si jàmm di ñëw si jàmm di ko ñaanal sénégalais yi fa nekk yëpp di ko ñaan si diaspora bi yëpp di ko ñaanal ñëpp képp kuy jullit maa ngi siyaar ñëpp di bëgg ñëpp di nuyu suma papa tamit boo xam ne moom bëggul sax may tudd turam muy père Ibou Gueye muy suma papa di suma xarit am si man yéene boo xam ne da ngay xam ne lii waajur kese moo ko man si doom waaw suma papa Ibou Gueye boo fa dëgg yàlla aw ma fayam te li may wax nii sax maa ngay wax nii mais xam naa du doon lu koy neex mais nag xam ne ñun ay gor lañu te li mu ñu defal mënuñu ko nëbba man wax naa ko sama pap wax naa ko sama yaay parce que tey mu may defal loo xam ne bëggul ma wax ka bëggul ma tudd ka bëggul ma def ko comprendre nga li may wax ni amaana na ma si mere mais yonente bi moo ne ku la defal lu baax na nga ko wax du samay wax waxu yonente bi la comprendre nga li mu ma defal man mënu ma ko fay Père Ibou Gueye parce que dañ maa daan mu jël engagement si man ma koy ñaanal engagement boobu yaa na doon ndam si moom yaa na doon njiglaay si moom yaa na doon tranga si moom yaa na doon gudd fan si moom yaa na doon yokkute si moom fa dëgg yàlla Père Ibou Gueye ma aw ma sa fay te man li may wax moom xam na man xam naa yàlla xam na comprendre nga Oustaz Daouda tamit xam na moom mu ngi ma defal yaakaar ne xaw ma mais xam naa man maa bàyyi si biir mais xam naa bu baax tax dem naa ba si nit di fa joxe sama xaalis ñu ne ma nit indi na fii lii waa ji génn 500 000 nii na ron na ma lii di kii ka fi joxe pour ma ñaanal la nee na bu ma tudd turam barki yonante bi yàlla xam na kaa yonante bi si tale laay waxe yëkki 500 000 na ma lii maa dem ba si maara bi yëkki basangam génne 500 000 na ma lii nit moo la ko fi fayal te man njorta naa ne moom la si sama njorta laa wax man amaana nag moom la daal laa jàpp man moom laa jàpp ba karaa muy doon keneen mais man moom laa jàpp parce que yéene boobu dafa nit gis nga nit am na loo xam ne da nga koy wax si sa xol
mais buy génne sax doo xam fu muy génnee kon damaa jàpp ne loolu yëpp moom la te lii nii na ma ko jéggal te xam ne dafa nekkoon sama xol ala loo xam ne mënul ñàkk faaw ma génne ka nit ñi xam ka comprendre li ma defal moom ma ko fay waaw ñu ngi koy ñaanal yokkute muy tukki si jàmm asalaam di ñëw te relation yu bëri mu ngi koy def ngir déggoo li ma la si ay lépp am na lu xam ne sax mënuma toog tele di ko wax damay noppi rek mais moom na xam ne moom li may defal man du ma baadoolo te tamit li may defal rëy na rëy koo xam ne mënuma toog te du ma ko wax waaw maam Mori tamit maa ngi koy siyaar bu baax Ibrahima Aïcha ñooñu tamit duñu ay mbokki direct mais dañ ma bëggal seen bopp di yëkkati alal ju bëri di ko def si man muy maam Mori muy Ibrahima Aïcha muy famille Guèyeen yooyu muy Baye As Guèye ma ngay ñaanal gudd fan ak wér paa boobu depuis sama papa yéegi ma teg ma si loxoom ba tey réccu ma dara si loolu waaw Baye As Guèye borom Mbour Père Dio depuis sama papa nag yëkkati naa ko sa may la ko ba tey réccu ma si moom dara li ma ko yéex xam laay réccu te xam naa ne bu ma ko teeloon a xam heure bi doon naa roi des arènes kon Baye As maa lay ñaanal yàlla guddal sa fan wéral la bàyyi la suñu kanam taalibe Seyna se Saad bu bi comprendre nga taalibe Maam Mori bi maa lay siyaar bu baax di la ñaanal gudd fan bu ànd ak wér yow ak sa njaboot di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Maam Mori Guèye Ibrahima Aïcha Baye Khalifa famille boobu yëpp waaw ba si ñoom mu xamme tax ñoom ñëpp daal ba si Bamba ñoom ñëpp wax fa dëgg yàlla famille boobu niñ ma téye man xam naa ko bu baax waaw mais maa ngi siyaar ñëpp di bëgg ñëpp di nuyu waa Bargny ñëpp rawatina képp koo xam ne su ma soppe nga ak foo mën a nekk maa lay siyaar di la bëgg di leen waa Quench pare na mu ngi waaj waaj bu yàgg nag combat bu yàggaa ko waral mais bu ñu amee combat ngeen xam ne pare nañu incha allah rabbi maa ngi siyaar ñëpp di bëgg ñëpp di nuyu suma soxna di nuyu suma yaay di nuyu suma xarit di nuyu sumay goro di nuyu waa jëm ñaaja bu baax sumay goro lañu mais tamit dañ ma téye bu may bëri tamit dañ siy sonn di nuyu képp koo xam ne soppe Quench nga ak foo mën a ne si àdduna maa lay siyaar bu baax a baax di nuyu ñëpp di bëggee ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu Bargny guddi Bargny Fallou di la nuyu di nuyu Monde Lamb di nuyu sa caméraman bi Badou maa lay siyaar bu baax di la ñaanal jàmm seen ànd bi yàlla daaxal leen seytaane bii dugg si làmb nag na yem si biir mbër yi te génn si supporters yi ak presse bi na dugg si biir ñaari mbër yi seytaane foofu lañ ko soolee mais sooleetuñu ko si biir promoteur yi presse bi promoteur yi ahlu làmb promoteur yi lii bi chroniqueur yi caméraman yi na jénne foofu yaa nañu yàlla musal seytaane foofu mais si biir combat yi na dugg foofu waaw fa la xajul feneen fudul foofu mais maa ngi siyaar ñëpp di bëgg ñëpp jaajëf